waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu yooyu mbokk mi am yàlla yàlla na ñaan yi yaa ngi ma ne kii jàng alxuraan tiimkaay bi di ko xool di ko dawal ci xelam waaye làmmiñam yëngutul tudd baat yi ndax ak jàngal wala déet ak ba xam baax na wala déet bu dee ci ngirum Maalik loolu ci xiraa qalbiya laa tu'addu qiraatan kenn du ko jàppe ak jàng tiyaaba yi du ca aju insha allahu taala xanaa ajur tadabbur wa ta'ammul ndax loolu tadabbur la ta'ammul du xiraa tiyaaba yàlla di tadabbur wa ta'ammul alxuraan mooy nga koy xool di dawal sa xel ci maani yi xëy na loolu moom tadabbur la ta'ammul du xiraa tiyaaba ñu jógee ci xiraa munta ñàkk mu ànd ak yëngatug aw làmmiñ faaw làmmiñ wi di talafuz bil xuruf al qur'aniya mooy saw làmmiñ di yëngatu ci baat yi xiraa xam ne ci mësab maa jàpp nga xiraa bu dee ci mësab Saafi nag am na ci barab yoo xam ne amalu qalb dañ ko jàppee xiraa comme lu mel istisna ci wàllu ngiñ wala waaye loolu leneen la waaye bu dee ci wàllu jàngal xal bi moom xiraa qalbiya laa tu'addu qiraatan bal tadabburun wa ta'ammul tadabbur la mooy settantal la ci yaa booy setta mën la ci fekk bu fekkee da ngaa toog tiim kaamil bi rek say bët di ko xool sa xel di daw ci maanaay boobu tadabbur la waaye pour ñu jàppe ko xiraa moom bañ mën a jàppe nit yu jàng na alxuraan moom faaw laa bu da min xarakati lisaan bi talaffuz bil xurufi qur'aniya faaw rek salaam mi di tudd araf yi moo la fekkoon te nit kuy julli la bu kàbbaree rek xelam bëtam di teewlu image yi faatiha ni ñu bindee aaya yi ci misaal ak baat yi waaye làmmiñ ñi yëngatu tudd ko kooku kenn ko jàppe ne jàng na dara julli gi baaxul man xiraata bi daa taxatu xiraatan bal xat takunu tadabbura wa ta'ammula man rek tadabbur bu tiyaabay tadabbur ta mu nga ca dajal waaye xiraa tiyaabay xiraawam doo ko tam li feeg làmmiñ ñi yëngatu ci baat yi wallahu ta'ala a'lam bis-sawaab